ne gars yi la ñuy jekk gars yi jekk nañu. gars yi jekk nañu Las Palmas gars yi jug nañu les plaies de 200 jug nañu kan moo génn. jóg nañu comme ni nga ko waxee ki nga xamante ne si moom moo génn moom mooy El Ghazal deuxième position Prince Albouri troisième position ki nga xamante ne si moom moo fa ne moom mooy Misaan quatrième position numéro 4 nekk Bien Sazam waaye ki nga xamante ni moom moo génn moom mooy façon nga xam ne mooy El Ghazal ko sa peex. El Ghazal moo génn waaye ba léegi Prince Albouri ñëw na Prince Albouri ñëw na ak El Ghazal tërëf na Prince Albouri tërëf na amaat na bon départ waaye El Ghazal ba léegi moo nekk ci kanam El Ghazal nag mi ngi jóge ci écurie Ndiouk. jërëjëf ki nga xamante ne mooy Koso tourné nañ fi nga xamante ni mooy tournalu Koso peex borom peex jàkkaarloo Kër Mbaye Diouf lu El Ghazal waxi Prince Albouri suul ko lu Prince Albouri waxi Bien Sazam suul ko gars yi si des nag ñu ngi ràmmal rek di ñëw El Ghazal ba léegi moom moo génn première journée moo leen rawoon jóge écurie Ndiouk deuxième position nga xamante ni moo fa ne nag moom mooy Prince Albouri bi Jibi Ndiaye Koso peex. Prince Albouri bi Jibi Ndiaye moo fa nekk Prince Albouri dafa nekk. mooy Prince Albouri waaw waaye Misaan ñëw na Misaan doomu Kalfos la ilaha illallah waaye ba léegi El Ghazal moo génn beneen dugub bi nag ñetti fas ñoo nekk foofu benn fas waaye ba léegi nga xamante ni si moom moo génn moom mooy Prince Albouri nekk doom na ki moo génn moom mooy façon am mooy El Ghazal nag doomu bulu jamondu la deuxième position la ilaha illallah 200 mètres bi dina métti ko sa peex Prince Albouri ñëwaat na 200 mètres bi dina métti El Ghazal raw na première deuxième position Prince Albouri troisième numéro 3 Misaan. kilifa yi ñu wóolu doyloo ñu ba dénk ñu course hippique yi vraiment sentiment de mbégte la ñu am tey ci organisation bi di gërëm également nag ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal parce que équipe bi ñu booleel équipe la boo xam ne équipe bu xarañ la bu mën li ñuy def fas yéene ànd ak ñun vraiment pour la réussite de li nga xam moom la ñu dégg donc tey comité d'organisation ñoo organisé wax dëgg yàlla kët bëgg nañ ci organisation bi jaar na yoon c'est un début nag ñi ci des xëy na suy kanam suñu continuer dañ leen mën a gën a leeralal fi ñu jëm mais yàlla def naa équipe bi ñu àndal moom équipe bu xarañ la boo xam ne je pense que bu ngeen ñu ñëpp bokkee jàppale danañu yóbbu course yi foo xam ne dana raw njort yu bëri. ginnaaw bi décret bi génnee nga xam ne yow yaay président CNG course hippique ñu gis ni course bari nga ci njaboot propriétaires yi entraîneurs yi jockeys yi boo amoon appel boo leen di lancé tey jii lan la. waaw li ma daan faral di wax rek balaa sax faral di ñëw mooy ñu ñëpp ñu ànd bokk ndey bokk baay pour defar li nga xam ne nii moom la ñu am muy course hippique donc maa ngi invité ñëpp acteurs yëpp moo supporter jockey entraîneur amateur ñëpp ñu ànd ñu unir ñu nekk benn fas yéene liggéey pour l'intérêt général des courses ñu ngi nag gërëm profité ci occasion aussi di gërëm suñu prédécesseur muy le président sortant Cheikh Tidiane Niang ci liggéey bu rafet bi mu def ci course wax dëgg yàlla am na fu mu ko jëlee indi na ko ba mu egsi fii mu nekk tey ba ñëpp nangu ne course jox na ay jéego yu kabaree bari ñu ne dañu ñëw rek fekk fi mu taxawoon ñu dem faa teg suñu tànk pour continuer yokkaat ci leneen. maa ngi leen di nuyu di rafetlu seen question bi mu nekk loo xam ne kontaan rek laa si am maanaam suñu xarit di éleveur bu mag la ñu tab pour jiite le CNG jiite ko ci ginnaaw ku fi nekkoon aussi ma koy nuyu di ko xam ne suñu mag la woon suñu pap la woon gis ngeen fu mu yóbbu course am na changement yu bari yu fi nag ñi koy ñaanal di ñaanal ku ñu tab wax naa la ko ma ne ku ma xam la muy éleveur bu mag ma koy féliciter d'abord féliciter parce que jiite course wax na ko léegi jiite njoboot la njoboot nag boo ko jiitee da ngay am qualité yoo xam ne wolu nañ ko si côté boobu may rafetlu aussi teewaayu sama naataango directeur des activités physiques jóge ministère des sports li am yëpp ministère des sports mooy tutelu administrative u course. Bi nga farima tor tor ñala tan ki pima
am ndey weñ njaay mi du gantu du tiim du saaga ba demee nguraan peey sa kër maam yaa defaraat juma ya yaa jëkkal xabru ya bokk ndey maxtaar mi parlu paral nguraan wuuf na njaboot gi jàmbar léegi jàmbar joni jaani jàmbar saa yu xaret mette ku ne ay jàmbar sam xel dootul toog jàmbar ndey ja day ma kub doom baay ba day naan wal drapeau bi rouge jóg na ndeysaan maa ngi seen ak sama xarit ma jóg gaa yi jóg nañu ko so peex gaa yi jóg nañu jóg nañu Cheikh Wade ñoom ñëpp jógandoo nañu maga neex moom lan door mu génn si kanam deuxième position nga xam ne moo fa ne moom Mansour Fall troisième position numéro 3 nekk Disa gaa yi des nag dañuy ràmmal rek ndax 2200 mètres la ñuy daw Cheikh Wade. waaw Las Palmas ki nga xamante ne si moo génn mooy maga neex moo ne première position ki ne deuxième position nekkaan si moo di Disa troisième position di ki nga xamante ne Disa moo génn ba professeur Sakhir Thiam doomu Khadija la moom tamit moo ngi noonu ci kanam ba léegi. jërëjëf Koso Disa remplacé na leen Disa moom moo génn ki nga xamante ni moom mooy yaayam mooy la grande royale moom nag Lawrence mooy baayam Lawrence Mokhtatir mooy baayam deuxième position maga neex ànd ak Mansour Fall maga neex nag mooy rakku magistrat doom Pantagriel la Pantagriel peintre célèbre mooy baayam Mansour Fall parati mooy baayam mbokku baayu Père Lefine bu Idrissa Niang parati mag fi du baayu millennium sa kin sa goldu gaay des nag dañuy ram rek ko sa peex dañuy ram rek Las Palmas li nga wax am na solo waaye en deuxième position gis naa Assirou mu ñëw en deuxième position rawante bi mees nañ waaye léegi ba léegi Disa mi ngi ci kanam. waaw ba léegi Disa moo nekk ci kanam deuxième position nekk ci diggante ki nga xamante ne si moo di Mansour Fall ak Maga Neex troisième position Assirou moo ngi noonu ñëw troisième position moo nekk quatrième position waaye deuxième position nekk première position ki nga xamante ne si moo di Disa moo fa ne ba léegi ñu ngi noonu di agsi bu ñu ñëwee dañuy delluwaat. jërëjëf ñu ngi nii dañu romb fi nga xam ne mooy Sen TV waaye dañuy romb dellu ba léegi Disa moo génn Disa nag surtout Moraes la Moraes Kaldun Noves Kaldun Karo Fortino deuxième position ki nga xamante ne si moo wane moom mooy Maga Neex tourné nañ tournant le professeur Sakhir Thiam tourné wuti tournant lu Koso Peex borom peex lu Disa waxi Maga Neex suul ko lu Maga Neex waxi Mansour Fall suul ko lu Mansour Fall waxi Elisio suul ko ci aras bi waaye daal Elisio dawal nan tonto Basirou ñoom ñëpp dawal nanu waaye ba léegi Disa moo génn ba léegi Disa moo génn dawal nañ Elisio mu jege si moo ne à troisième position Elisio jege si na mi noonu deuxième position ki nga xam ne si moo Disa moo ne ci kanam ba léegi waaye dàq nañ Elisio Disa ba léegi Elisio ñëw na ci kanam Elisio jàpp na Disa ñu ngi noonu di ñëw ci tournoi basket bi Elisio moo ne première position la actuellement. Elisio moo génn mbokku baayu El Capo bu Omar Bawa Junior Elisio Honor and Bliss mooy baayam mbokku baayu Big Boss bu Hassan Azar mbokku baayu Deka bu Moustapha Bawa moo génn Honor and Bliss mooy baayam Ije Sonor Kenmar Kalamun Sedan mu ngi nii kabar wusin bu ñëwee dañuy téye Elisio xàcc la Disa xàcc la Mansour Fall nekk Jaker dot Dakar waaye écrit réuni ñoo ne ci kanam nekk deuxième position wante doomu Kéba ji animateur mooy leen dara. Elisio moo ñëw Elisio moo nekk noonu moo jël premier bi signé li nga xam ne moo di première victoire am deuxième di Disa troisième nekk yaa xamante ne si moo di Mansour Fall. noonu lañ dawee ba tey daw nañu ba tey nga xamante ni moom moo raw moom mooy Elisio